jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 xibaar bu jàmb ki nga xamante ni mooy journaliste bi di Pape Ndiaye nekk journaliste fële ca Walfadjri place nan ko à garde à vue sukkandikoo ci Seneen News ñuy xamle ni daal jot nañ benn xibaar boo xamante ni mu ngi bàyyi ko ci maître Moussa Sarr bi nga xamante ni mooy avocat wu journaliste bi di Pape Ndiaye di ab journaliste nekk fële ca Walfadjri muy xam ne ni jamono ji daal placé nañ ko à garde à vue sûreté urbaine bu Dakar nga xamante ni ki tey jii ci suba lañ jot ay xibaar ñuy xam le ni moom Pape Ndiaye mi kat convoqué nañ ko foofee ci sûreté urbaine bu Dakar moom mi nga xamante ni daal ab journaliste judiciaire la maanaam ab wala analyseur judiciaire di ab journaliste yi itam di animateur foofee ca Walfadjri di animé émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax balance ñu ngi koy toppee nag li nga xamante ni mooy division de fausses nouvelles boo xam maanaam joxe ay xibaar yu wérul ak xotti wor may koo xamante ni kilifa la foofee ca li nga xamante ni mooy bërëbu àttewu kaay ya muy xibaar boo xamante ni daal buñ sukkandikoo ci Seneen News ñuy xam le ni daal ki loolu mooy li nga xamante ni moom la leen ab avocat am dal di xamal di maître Moussa Sarr procureur de la République bu Dakar moom ci boppam moo auto-saisir dal di sàkku daal ñu dal di jàpp ki nga xamante ni mooy Pape Ndiaye mi ginnaaw ba nga xamante ni dafa génn di xam le ni maanaam fukki nit ak juróom-ñeent yi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw procureur de la République ñoom ñëpp topp ci ginnaaw procureur bi dañoo opposé woon ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu daal di koy yóbbu foofee ca fa nga xamante ni mooy chambre criminelle moom ginnaaw bi nga xamante ni daal muy kàddu yi nga xamante ni moom la kii di Pape Ndiaye yëkkati woon foofee ca Walfadjri di xam ne daal ni maanaam fukki nit ak juróom-ñeent yi nga xamante ni ñoo topp ci procureur bi daal liñ sàkku woon ci moom mooy mu def li nga xamante ni mooy noo liyee ci mbirum Ousmane Sonko ndax nekk na mbir moo xamante ni luñ ko mën a jàppe amu ci waaye ki nga xamante ni moo fi nekkoon procureur di Amadou Diouf dafa lànkoon loolee nga xamante ni daal moom la moroomi procureur mi sàkku woon daal di jël jël mbirum li nga xamante ni moo Ousmane Sonko ak Adji Sarr ca chambre criminelle mu wax ni daal ginnaaw bi nga xamante ni fukki nit ak juróom-ñeent yi nga xamante ni xool nañ dossier bi lañ mbëj ko leen wax ci seen gis-gis mooy mbir mi nañ ko def li nga xamante ni moom mooy non lieu waaye moom mi nga xamante ni mooy Amadou Diouf nekkoon fi procureur de la République ci jamono joojee dafa bañ ngir jël mbir mi yóbbu ko ca fa nga xamante ni mooy chambre criminelle dal di gàntal li nga xamante ni moom la fukk ak juróom-ñeent ñi toppoon ci moom dal di waxoon loolu mooy wax ji nga xamante ni moom la Pape Ndiaye wax waaye procureur bu bees bi nga xamante ni moo fi nekk di Abdou Karim Diop moom moo ko autosaisir ci wax joojee dal di sàkku ñu dal di koy woolu sûreté urbaine nag biñ ko dégloo ba pare dal di nañ koy placer à garde à vue moom ki nga xamante ni mooy Pape Ndiaye di ko toppee li nga xamante ni mooy joxe xibaar yu wérul ak it xotti li nga xamante ni mooy wor may koo xamante ni daal dafay yëngu ci wàllum yoon. jërë ngeen jëf ab communiqué bu bàyyee ci parti bi nga xamante ni mooy parti Pastef les Patriotes ginnaaw ab communiqué boo xamante ni ñun ñëpp déggoon ko ci suba ñuy xamle ni daal mu ngi jóge ci li nga xamante ni mooy Khalifa Léona Niassène di tere ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ngir mu julli fee àjjuma foofee nga xamante ni moom kii di Ousmane Sonko dafa bëggoon a julli jee la ñu wax ñun ñu ni waa li nga xamante ni ñooy Léona Niassène def benn communiqué di nga xam gàntal ngir mu julli fee fa ajjuma ni moom kii di président Ousmane Sonko dafa bëggoon a julli see communiqué boobee nag muy si tas si xibaar yi ñuy xam leen ne daal si xalifa bi la jógee ginnaaw bi waa Bour News dal di noon koy weddi nag dal di xamle ni wala boog gën avant waa Pastef di def seen communiqué Bour News ñoom njëkk nañoo dugal benn communiqué di weddi ni loolee amul mu nekk benn communiqué boo xamante ni daal niñ ko waxee def nañ ci signature def ci ay numéro téléphone def ci lépp ginnaaw bi nga xamante ne nag Bour News démentir na ko waaye parti Pastef ñoom itam génn nañ dal di ci wax xamle démentir ko bu baax nee nañ mbir moomee ñuy wax ni dañoo tere kii di Ousmane Sonko mu julli àjjuma foofee ci jumaay Léona Niassène loolee du dëgg buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni waa Bour News def nañ ko ñuy xamle ni daal ki nga xamante ni mooy xalifa bi daal moom nee na communiqué boobu moom ñëpp ñoo ci bokk yem dafa jékki-jékki rek gis ko ci réseaux sociaux yi comme ni ko ñëpp gisee nekkul loo xamante ni
ñoom ñoo ko santaane. waaye buñ sukkandikoo ci Bournevis ñuy xam leen daal même numéro yi nga xamante ni ñoo nekk ci communiqué boobee bi nga xamante ni daal sax jéem nañ cee woote mënuñoo jot kenn. waaye parti Pastef ñoo di xam leen ni daal loolee wérul. waaye ki parti Pastef ñu ngi ñaax di bàyyiloo xel bu baax patriote yi nga xamante ni ñooy seen ay militants ak sympathisants ginnaaw boo xamante ni ñu ngi commencé sax di wax ay wax yoo xamante ni wax yu juunu la di ko teg ci kaw kilifa gi nga xamante ni mooy kilifa ak Léona Niassène. parti Pastef ci communiqué bi ñu génn nee na daal ñu ngi xam le ni ñoom waa Pastef ñoo ngi invité seen mboolem seeni militants ak i sympathisants ñu bàyyi bu baax a baax yenn kàddu yi nga xamante ni ay kàddu yu ñaaw la ñu koy yëkkati di ko teg ci yenn këru kilifa diine yi. parti Pastef di xamle bu baax ni ñu ngi xamal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy seeni militants ak sympathisants ñu ànd ak dal ak tey ci mboolem wax yu ñaaw yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci ñi nga xamante ni ay kàddu yu jaalu yoon ñu koy teg ci ay kilifa yi diine jërë ngeen jëf.